salaamaaleykum gars yi bu leen ma katt lu la fal ndayam maa ngi nii di doog a yeewu bii mooy dernière vidéo bu may wax ci ay Sidi Diop ak Wally Seck bu ma deqas Sidi Diop yeneen artistes yi ngeen neen Adama day jaxase artistes yi nii la fi nekke di jaxase artistes yi lu tax muy saaga diw wala muy xas diw su fekkente ne damaa dem ci ñooñu séq ak ñoom jàmm ngeen ne warul moom séq ak moom jàmm Adama daa foo Adama daa nangam du ma seen morom damay tepp seen la fal nday laa wax Wally Ballago Seck ak Sidi Diop ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi c'est le Sénégal Sidi bu ñëwee Europe am fi ndam du ndamam ndamu sénégalais yi la Wally bu gisee dégg Sidi Diop dañuy saafonte ñoom ñaar nuyonte Sidi Diop bu dajeeg Wally dañuy saafonte ñu nuyonte ñoom ñaar séq jàmm léegi man ma war fee nekk di saaga Sidi Diop wala di xas Sidi Diop wala di xas beneen artiste Sidi Diop bu génnee dama war a taxaw ne album bi mu génnee neex na teewul Wally sama waykat man Wally laa bëgg man faramaari laa kenn mënu ma cee génnee kenn mënu maa jëndeeg Wally xaalis ci nduma Wally rek moo nekk sama xol man boo ma dénkoon micro ne ma kat moo dàqa way ci monde bi Sénégal ba mu jeex ma ne la Wally Ballago Seck barki Serigne Babacar Sy mais yéen ku leen dénkoon micro ne leen ndax Sidi mën naa way soñu leen a wax ne Sidi mun ta way parce que ko wax naa fekk la ndax ku mën a way la bu ngeen déggee ma ne leen Sidi way yi ma way nit mun suma koo way Wally way na ma wayu neex way na ma wayu neex a neex koo man faramaari laa bu may way damay kontaan Wally way na ma lu neex daf ma way jël taam way ma ba pare wax sama baay jala ni jooy gu yëpp xam ne sama papa dafa gaañu est-ce que déglu ngeen way yi bu baax man faramaari laa nit mënu moo jaxaseeg Wally Seck nit mun ta tax ba ma transformé mu dem feneen ku dul ci Wally Seck mais Sidi bu ñëwee fii dañ koy jàppale nit mën nga bëgg sa artiste bëgg Wally mais bul fekk sa ñeneen ñi nekk di saaga waa teg léegi li may def nday jaay bànna yaa ba ma ko gisee keroog dem këram gis ko barki Serigne Babacar Sy tuuti ma jooy parce que dafa jeex faible ci jigéen nday jaay ñëw fii nday jaay banaay ñëw fii war a am ndam di ñibbi di yóbbu ay gàcce ci ay vidéo yu ni wax ak nangam déedéet da ngeen di xool comme doonoon sa rakk boo bokkal ndey ak bàyyi wala sa mag yéen ñëpp ay naafeq ngeen ba ma wax ci nday jaay ngi nag dugalal bu doonoon seen yaay nag wala seen papa Sidi nit ku baax la artiste la sénégalais la comme ñëpp yaa ngi dégg man Wally Seck laa bëgg ñëpp ko xam Wally leen ko gën a xam pour yéen ngeen xam ko intéressé moo Wally xam ko moo ma intéressé dootuma vexé nit di saaga ay artiste wala di saaga kenn wala di saaga kii mais Wally Seck ku ko laal moom dinaa toj sa lëfal ndey parce que moom sama xarit la sama waay la mais di xas ay diw Wally santuma ko Wally musuma wax ne ma saagaal ma Sidi Diop wala Pape Diouf jëlal taatu fecckatu diw nga tugal ko dee ndax Wally xamul lu bon boo dee ne Wally sa artiste nag ngay roy ci Wally mais da ngay jàng jikko yi Wally Seck yore ku mu arrangé wul yor nga say internet man ngaa wax taalal say caméra nga saaga Sidi wala nga saaga keneen xas keneen man dootuma ko defet artiste bu ñëw ma séq ak moom jàmm teewul sa Wally sama centre ba leer na ku ma ci bindaat nag ma toj sa lëfal ndey merci beaucoup